أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون bokki jullit yi ñuy teewlu bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di am yéene amaat ak yéen jataay yéen doon amal muy di andi xistay yonente yi ci alquran di ko leeral mbokki jullit yi ngir ñu mën cee jàngate tey jii ñu agsi ci sayyiduna Isa alayhi salaatu wasalaam sayyiduna Isa nag mooy ki mujj ci yonente bani Israil yi alayhimu salaam su borom tudd na ko ci yonente yi mu nettali yonente bi ndax alquran dafa wax yonente bi ni ko yonente yëpp nettaliwuma la leen waaye ñenn nat ñi laala nett li ñu ci nettaliwuma la leen te dañuy wax ni yonente yëpp bu ñu àndee ak ñu yónni ak ñu sol ñëpp bu ñu àndee ñu ngi toll ci xakadun téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeent ci ay yonent muy ku ñu sol yónni ko ak ki ñu sol te yónni wuñ ko bu ñu booloo ci lim boobu la ñuy toll xakadun waaye ña ca doon ay yonente yu ñu toll yónni leen ñu ngi toll ci ñett téeméer ak fukk ak ñett alquran nag ñaar fukk ak juróom rek la ci tudd ñaar fukk ak juróom yooyu Iisa ibn Maryam alayhi salaam ca la bokk alquran nag da dul téere histoire dama koy wax jamono bu ne du téere boo xam ne taarix a ko tax a jóg tàmbali sa bopp di nekk li mu màgg lu ci ne xissa bu ne day seet la ko ci gën a itteel nit ñi mën cee jàngale mu leen jubloo jàngal mu tàmbalee ko foofu yamale ko foofu moo tax kon bu ñuy nettali histoire Isa dana ca am lool ci alxuraan lañ koy sukkandikoo li ci def ñu nettali ko jëlee ko ci boroom xam-xam yoo xam ne dañ ko jëlee woon ca téere yu jëkkee Ibnu Kasir nettali na ci lu bari ci moom laa koy sukkandikoo insha allah waaye ma ne alxuraan nag am na ay aaya fukki maa ngi natt lu mat juróom-ñeenti saar yu bokkut yoo xam ne bu ci ne tudd nañu ca mbirum sayyidna Isa alayhi salaatu wasalaam waaye ci biir juróom-ñeenti saar yooyu ma ne am na ci fukki tomb ak ñaar yu fës yoo xam ne lu ci ne day leeral mbirum sayyidna Isa boo defee loolu laay jëkk leeral ba noppi loolu dugg ci détail insha allah bokk na ci li alxuraan andi leeral juddug sayyidna Isa mu juddoo ci ndey ci ludul baay loolu suñu borom mi ngi ko nettali bi muy wax ci mbirum Maryam bi malaayika yi waxee ak moom ne ko suñu borom dana la may doom mu wax ni nan laay amee doom te jaxasuwuma ak góor suñu borom ni ko noonu la ko malaaka bi xamal ko ni ko noonu la ko suñu borom dogale dana la may doom joo xam ne daal mi ngi tudd Masiix Iisa ibnu Maryam Iisa ibnu Maryam dana bokk ci ñi nga xam ne ñu jublu la ñu doon ñu dëgmal la ñu doon ci àdduna ak alaaxira bokk ci ñi jege yàlla dana waxante ak nit ñi ci berto lalu liir dana waxante ak ñoom buy magum jëmmu te ci nit ñu baax ni la bokk bi mu ko waxee bi ko malaayka yi waxee loolu nag ci la laaja ni waaw nan laay amee doom te mbindeef laalu ma ñu ne ko kadalika allahu yaxluqu ma yasha suñu borom mooy doxe noonu lu ko neex rek lay bind iza xada amran fa innama yaqul lahu kun fayakun lu muy dogal daal ci baatu kun fayakun la koy dogal waaye alquran tudd na it ne loolu yi kat kiimaan la muy juddu ci ndey ci ludul baay waaye nag buñ ko xoolee ci kàttanu yàlla nag lu mën a nekk ndax génnul ba loolu lépp nag muy judd gi mu judd ci ndey ci ludul baay wax gi mu wax ak nit ñi ci lalu liir du tere mukk rek mu nekk jaamu yàlla bokk ci mbindeef yàlla yi suñu borom misaal ni misaalum Isa moo ko aadama rek ñoom wala sax aadama kuy seet moo gën a yéeme
ndax kii dafa judd ci ndey ci lu dul baay aadama moom dafa am yàllaa ko amal ci lu dul ndey ak baay jarul ci benn ci ñaar yi loolu la alquran di wax ne inna masala isa inda allahi ka masali aadam xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun misaalum isa fa yàlla moom misaalum aadama rek ñaan ci suuf la ko bind ne ko kun fayakun mu daal di nekk waaye alquran leeral na it ni am na ci béréb bu mu leeral ni isa waxante na ak nit ñi ci ba muy nekk ci lalu liiram setal yaayam ci dañ ko doon tuumaal wax ni it suñu borom moo ko def mu dib yeneen dénk ko julli ak azaka li feeg mi ngi dund la suñu borom wax ci alquran ni xaala inni abdullahi aataani al kitaaba jaamu yàlla boo xam daal daf maa jox ab téeréem wa jaalani nabiyan def ma dib yeneen wa jaalani mubarakan aynama kuntu def ma doon ku ñu barkeel fu ma mën a nekk waaw feeni bi salaati wa zakaati ma dumtu xayya mu dénk ma julli ak azaka li feeg maa ngi dund wa barran bi walidati ma doon nit kuy topp sama wajur wii walam yaj'alni jabbaaran shaqiyyan def ma doon kuy bandi bi def lu ko neex doon ma it ku texee di wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya ñeenteelu li ci lu alquran tudd ci mbirum Isa mooy leeral na ci béréb ne Isa kat yonent bi yàlla la di baatam bu mu sànni ci Maryam di ak leer gu bàyyi ko ci moom loolu mooy suñu borom wax ci aaya ba ni innama almasihu Isa bi Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama wa ruhun minha naka noonu yàlla leeral na ni Isa kat du jomba nekk jaamu bi yàlla moom la wax ne lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah wala almalaikatu almuqarrabun waaye suñu borom leeral it ni Isa maa ko yónni muy dëggal tawreet waaye di bégle it ci dikku yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu alquran wax ne wa id qaala Isa bnu Maryam ya bani israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad lépp incha allah buñ duggee ci détails yi dina gën a leer ci alquran leeral na ci ba tey ne Isa dafa woo bani Israil ci ñu gëm ko gëm li mu leen andil jóge ko ci yàlla bokk na ci li mu leen andil nag mu daganalal bani Israil lan ca lañu araamaloon ci ñoom ngir yar leen dafa am loo xam ne suñu borom jublu leen yar moo tax mu araamal ko Isa ni leen loolee nag wàccee nañ leen ko léegi mën naa dellusiwaat loolu mooy wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa li uhilla lakum ba'da allati harrama alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un ndax dafa am yoo xam dañ ko araamaloon ci ñoom ngir mbugale leen ko waaye du woon lu war a araam définitivement loolu mooy fa bi zulmin min alladina haadu harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum suñu borom leeral na ci alquran ba tey ci yenn ci aaya ne yàlla moo ko xamal alquran téere bi xamal ko xikma jàngal ko tawreet ak linjiil loolu mooy wa yuallimuhu alkitaaba wal xikmata wa tawreeta wal injiila wa rasulan ila bani israil mu leeral it ni Isa andil na leen kiimaan gu jóge ci seen borom kiimaan yim leen wan mu jóge ci yàlla nag mooy daana tabax ci bam lu mel ni am picc wol ko mu daldi naaw ci saasi Isa daana fekk ku judduwaale ak ngumba docteur yëpp tële ci ni mënees ko faj mu faj Isa daana faj siti Isa daana fekk ku dellu yàgg mu tekkal ko Isa daana leen wax lañuy lekk ci seeni kër ak lañuy denc ci seen biir néeg te loola doon lu sori ab gisam kon dekkal ku dee ak sos ak dund te mooy def lu mel ni njanaaw mu tabax ko wol ko mu daldi naaw ak
puus ab dund te mooy wéral ay tawat ak xaybu bu ko suñu borom xamal te mooy la ñuy lekk la ñuy denc ci suñu biir néeg ma leen ko leer loolu ay mujisaat la yoo xam ne buñ ko dajalee bu ñu xoolee ci yooyu rek la aju mooy sos ak dund wala delloo si ak dund wala delloo si jàmm te jàmm ab bànqaas la ci dund ak nag won leen loo xam ne lu sori ab gisam la mu doon kiimaan yu suñu borom def ci moom muy ay kaawteef yoo xam ni bu suñu borom bindee ci ñoom ak ngëm danañu ca jaare ngir ngëm waaye alxuraan it leeral ne am na ñenn nag ci bani Israil ñu ko wuy si ci woote boobu muy woote ba mu am ci ay saxaaba ay àndandoo te loolu mooy ba Isaa demee ba yëg seenu weddi la leen ak ginnaaw bu mu leen wan lim la woon ci ay kiimaan lépp mu yëg ñu weddi nañ la woote nag ni leen kan mu may jàppale nag ci woote bii may woote jëm ci yàlla man ansaari ilallah foofu la ko xawaari yoon yi tontu ne ko nahnu ansaarullah amanna billah wa ashhad bi anna muslimun kon noonu ko suñu borom dogale ci Isaa la koy dogale ci yonent yëpp dogale ko ci bépp borom parce que fokk rek suñu borom dina ko dogalalal mbooloo mu bokk ak moom pas-pas boobee jàppale ko ca woote ba jël woote ba di ko jàllale ca ñañ ko mën a jàllale moo tax suñu borom ba Isaa wootee ni ñan ñoo may dimbale ci sama woote bii ñuy woote jëm ci yàlla xawaar yoon yi ñoo ko tontu ne ko noonu ansaarullah amanna billah wa ashhad bi anna muslimun alxuraan biral na ci béréb ci fukkeelu béréb ne yahuud yi jànkonte guñ doon jànkonte ak mbirum Isaa ak sàkku guñ koy sàkku rey ak xiirtal sax buur bi ci rey ko leeral na it ndamu gu ñuy ndamu ci ni ñoom ñoo ko rey waaye suñu borom leeralaale ci biir ni kat yàllaa ko musal yëkkati ko waaye ñoom rëyuñ ko salabuñ ko waaye yàlla da leen a jox nirooleem def ko niroolee ak nit ñu rey kookee jàpp ni kooku la ñu rey jàpp ne Isaa la ñu rey waaye Isaa kenn rey ko loolu la suñu borom wax ni wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa ibna Maryam wa ma qataluhu wa ma salabuhu la wax ne rasulullah daa ne waaye nag rëyuñ ko salabuñ ko walaakin shubbiha lahu wa inna alladina ixtalafu fiihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilm ña cay woote it ñu ngi ci ay fik sàkk lañ nekk waaye amuñ ci xam-xamu yaqin bu leer illa ittibaa danni wa ma qataluhu yaqinan bal rafaahu llahu ilayhi fukki tom bi ak ñaar sunu borom leeral ci sàkku gi xawaari yoon yi sàkku woon ci Isaa mu wàcceel leen taabal ju jóge ci asamaan loolu ba tey mi ngi feeñ ci aaya bi suñu borom wax ne hal yastatiu rabbuka an yunazzila alayna maidatan min as-samaa'i suñu borom biral ni leeral na it ni wàcce na ni wàccuk Isaa ci barab leeral na ci ni dikkuk Isaa ci àdduna mandarga la ci mandarga bis peñ mu wax ni wa innahu la ilmun lis-saa am nañu jàng la alamun lis-saa mooy mandargam bis peñ la ak wàccam loolu ba tey bokk na ci tomb yi alxuraan joti dara alxuraan leeral na ba tey ni Isaa ginnaaw bu ko yàlla yëkkate bis peñ dana ko laaj ni ko a anta qulta linnaasi ittaxiduuni wa ummiya ilaahayni min duunillah ndax yow mi yaa wax nit ñi ñu jël la yaag te yaay di leen jàpp yàlla bàyyi yàlla mu leer rek Isaa weddi gum weddi loolu ne waxu leen ko subhaanak maa yakunu lii an aqwala maa laysa lii bihaqqin ko mukk man nekk waxuma ko in kuntu qultuhu faqad alimta bu ma ko waxee xam nga bu ma ko waxut xam nga loolu waxuma ko alquran leeral na turu Isaa aku mandargaam aku meloom ak aw dàkkentalam turu Isaa ci alquran mooy Isaa ñu di ko mandargaale almasiix di ko dàkkentale ibnu Maryam
aw meloom mooy abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaa ila maryam wa ruuhun minhu. Isa turam ci ibriya ci ibraan mooy Yasoo seen su wow ñu di ko bindee Yasoo seen su tooy lañ ci nam mooy kii xettali jaam ñi duñ ñu wax ni mooy sababu kii soowee jaam ñi ci réer gi ñu réeroon. waaye nag li gën a fës ci li nga xam ne historiens yi bind nañ ko ci dund bi Isa alayhi salaam it mooy lii may bëgg a wax muy askanu Isa ibnu Maryam bintu Imran. Imran nag aw askanam buñ ko toppee dana dem ba jokk ci yonent yàlla Daawud alayhi salaam mu bokk ci sëti Yahuza kenn ci doomi Yaqub yéene Yaqub di ibnu Ishaq doomi Ibrahim. loolu moom historiens yi dëppoo nañ ci ne aw askanam lim nañ ko sax nag tudd ci ko tudd tur yi waaye wuute yu bari moo tax ma tàyyi ko tudd waaye lañu dëppoo daal mooy Isa ibnu Maryam bintu Imran askanam woowu bu ñu ko jàllalee mi ngi dem ba ci yonent yàlla Daawud bokk ci sëti Yahuza doomi Yaqub doomi Ishaq di doomi Ibrahim abul anbiyaa alayhimu salaatu wasalaam. loolu mooy li nga xam ni nettalikat histoire dëpp nañ ci ku mel ni ibnu Ishaq ak abul Qaasim ibnu Asakir ak te loolu it moo sax ci injilu Matta. juddug Isa alayhi salaatu wasalaam. Sayyidatuna Maryam ak ëmbam Isa alayhi salaatu wasalaam ci injilu Matta mu wax da cay wax ni Maryam dafa am ku ko daan labat ku ñuy wax Yuusuf an-Najjaar. mu ni ba mu tollee ci di ko bëgg nag jëkk muy ànd ak moom jëkk muy soobu bu wóor mu gis ne dafa ëmb. Yuusuf doon nit ku baax lii may wax Bible bi moo ko bind mi ngi ci Nouveau Testament bi ci injilu Matta. mu wax ni Yuusuf doon nit ku baax bëggut a wuññi mbiram waaye mu dogu ci bàyyi ko ndànk ci suuf génn ca mu dogu ci génn ci. bi mu nekkee di xalaat ci mbir moom la ko am malaayika feeñu ci génn ne ko Yuusuf ibnu Daawud bul tiit mukk li ngay tiit ci soxna si amu ci ndax li mu ëmb ruuxul xudus la leeru suñu borom la dana am doom nga tudde ko Yasoo ndax mooy xettali poobalam ci seeni ñaawteef. ñu wax ni nag bi Yuusuf yeewoo dafa sant yàlla daldi continuer wéy nag di ànd ak Sayyidatuna Maryam jël dundam waaye duñu ko daal mën nga koo bàyyi ba mu am doom nga dul koo jël waaye loolu yi ku ëmbal daal du jógewul ci doomu aadama waaye leeru suñu borom. suñu borom noonu la nettalee ëmb bi ne fa hamalathu fantabadat bihi makaanan xasiyyan nee na bi mu ko ambee dafa dal di randu dem ci béréb bu sori. Ibnu Kasir wax ni Maryam bi mu ambee daf ci am xat-xatu xol xam yet ne ñu bari ci nit ñi danañ tuumaal danañ yàq ab deram. Muhammad ibnu Ishaq di wax ni dafa siiw lool ci bani Israil ne xale bu jigéen bee di doomi Imran dafa ëmb te ci jaamukaatu yàlla yi la bokkoon. mu wax ni am nañ ci ak jaaxle loo xam daal kër Imran daal ak niti njabootu Zakariya daal am nañu jafe-jafe boo xam ni kenn amu ko ci ñun jamonoonteel. nee na lenn ci naafeq yi tuumaal ko Yuusuf moom yi ni kii ko doon bëgg di ko déclaré ak bëgg ko moo ko def te fekk moom mu doon jaamu ko ci yàlla bu daan jaamu yàlla di ànd ak bi moo nekk moom ci jàpp. loolu moo waral Maryam dem làqtu ji dem beru ji loolu yi mooy maanaam li suñu borom wax ci alquran ni fa hamalathu
fantabadat bihi makaanan qasiyya ba mu demee nag ba toll ci matu di ko mat wi feeñoo mu wéeru ci ak ëkkub tàndarma xam nañ nit ñi dinañ ko tuumaal te duñ ko dëggal mukk bu leen andilee doom rawatina nag mu bokkoo ci jaamkati yàlla yi ñi beru woon bokk ci këru nubuwa bokk ci këru diine yi gën a fës loolu daal jaaxal na ko moo waral mu amee ci njàqare lu rëy ba àgg sax ci mébét ni aka neexoon ma deewoon njëkk tey wala aka neexoon ma bañoon a am loolu moom la suñu doon wax ci alquran ni qaalat yaa laytanii mittu qabla haadha wa kuntu nisyan mansiyya aka neexoon ma deewoon njëkk lii mbaa sax ma bañoon a am waaye foofu mu mébéte loolu ci wetu ak tàndarma gi lañu wax ni ca la ko Jibril wooye fanaadeehaa min taxtihaa allaa tahzani woo ko ci ronam ni ko bul jàq ndax sunu boroom defal na la ak dex ci sa pegg muy dex goo xam ni karaama la ci saasi la ball dex gu daw di ko ëkku tàndarma boobu mooy den det boo ko gësamee dana la andil tàndarma di tooy nga lekkal te naan te dalal sa xel nit ñi xam sa mbir ñàkk ko xam du wàññi dara bu ñu la laajee nag bu leen tontu nee leen dama neseera woor tey ba du ma wax kese ba noppi rek nee leen du ma wax kenn tey ñoom nag dafa bokkoon ci seen koor ci seen sharia bu ñu wooree dañuy bàyyee wax bàyyi lekk loolu wax xataa dama ko wax ak ñoo As-Siddi ak Ibnu Aslam waaye ñun ci suñu sharia bii nag dañ cee sib ko woor di ci boole di ñàkk a wax woor ba tax doo wax dañ ko sib ci suñu sharia Isa mi ngi juddu ci dëkk béréb bu ñuy wax Baytul Laxm Betlem ci wetu talaata di ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru décembre comme ni mu saxe ci taarix wax ji Isa waxoon ca bertu ba Isa bi mu juddoo soxna si jël ko ñëw ci nit ñi dafa nekk mbetteel ci ñoom mbetteel nag mën naa indi ay tuuma ñu ne ko yaa ukhta Haaroon yow mbokkum Haaroon maa kaana abuuki imra'a saw'in ñu ne ko yow de sa baay du woon ku kàccoore sa ndey du woon ab caaxaankat loolu la doon wax ne fa atat bihi qawmahaa tahmiluhu qaaluu yaa Maryam laqad ji'ti shay'an fariyyan mooy mbir mu rëy mu màgg mu ñaaw di andi ko ñu ne nag li tax ñu niroole ko Haaroon di ko yaa ukhta Haaroon dañ ko niroole benn jaamukatu yàlla bu bokkoon ci ñi dàq jaamu yàlla ci seen jamono ba Mariama daan géeg moom ci mën a jaamu yàlla mu tuddoon Haaruna moo tax ñu di ko wax ne ko yow mbokkum Haaruna lu tax nga defee am ñun déedéet Haaruna benn waay bu kàccoore la woon ñu jublu ko ñaawal tax ñu ne ko yow mbokk rakki Haaroon ba magi Haaroon loolu Saïd ibn Jubayr moo ko am ñu ne déedéet Haaruna mi ngi ci jublu mooy mbokkum Muusaa dañ koy niroole ak moom ci jaamu yàlla Ibnu Kasir wax nag ni ku ñu wax Muhammad ibnu Kaab bu di al-Qurazi yi jóom na ci wax gi mu wax ni Mariama mii mbokkum Muusaa la ak Haaroon ci askan ndax diggante Mariam ak Muusaa ak Haaroon ay teekal ay at yu bare bare dox diggante am na ci xadis bu wér ne Mariam dafa amoon mbokkum askan mbokkum bokkal mu tudd Haaroon loolu xadis bu indi ko ndax imam Ahmad nettali na yére ci jaare ko ci fa mu koy jaar ba àgg ci Mughira ibn Shu'ba mu wax ni yonent bi daf maa yónni woon Najraan daanaka chrétien yi jóge woon Najraan sax ñoo gën a sabab njëlbeenu ko Aali Imraan lépp wàcc di wax ci mbirum Sayyidatuna Maryam mun Najraan googu ba ma fa yónnee dañ maa wax ne ma yéen li ngeen di wax seetlu ngeen ko waay
yaa ngi wax yéen a ngi jàng ci seen alxuraan yaa waxta Haaroon te diggante Moussa ak Isa diggante bi kenn xamul nu toll ay atu ne na ma jaaxle ne si yonent bi wax ko yonent bi ne la mënu leen a xam mënu leen woon a xamal ne leen dañu daan tudde seeni yonent ak ñu baax ne leen jëkkoon seeni doom nga xam tëkkul rek ni kee lañ ci jublu bokk ñu fam ay turandoon Xataada ak ñeneen wax ne daanañu bari lu ñuy tuddee turu Haaruna woowu ba wax nañ ne am na benn néew buñ doon julee lu mat ñeent fukki junni nit teew fa ñoo xam ñoom ñëpp Haaruna li ñu tudd kon tur bi Haaruna moomu mën naa bokk ak Mariama benn baay bekk moom derek baay waaye fekk dañ koy tuddee Haaruna mi nekkoon mbokku Seydina Musaa waaye seen diggante mu sore na fi kon xadis bi lim tegtale mooy dafa amoon mbokkum askan mu tudd Haaruna siiwoo nit ci ak jaamu yàlla ak mbaax moo tax ñu ne ko maa kaana abuuki imra'a saw'in wa maa kaanat ummuki baghiyan yow de bokkoo ci dëkkoo foo xam ne daal lii seen màndarga la waaye nag ñu tuumaal ko rek ñaatef Ibnu Jarir wax na ci ab taarix xam ni dañ koo tuumaaloon Zakariya muy ko yar yonte yàlla Zakariya ci boppam lañ tuumaaloon ni moom moo ko teg loolu yi moo ko ëmbal ba bëgg ko rey mu daw bañ ko dabee mu dem ba jub ak garab bi xar mu dugg ci biir waaye seytaane jàpp ca catul mbuma ba tax ñu xar garab ga ba xaraale ko ci digg ba moom lañ rey noonu moom Zakariya mi jógee ya am ñu ni Yuusuf ibn Najaar mu lañ ko tuumaaloon moom mi ko doon bëgg ba mu daatal leer lañ ko tuumaal ñu sa ko doon bëgg far def ca loolu li waaye du wax ji bare yeddeel yi bari jaaxle yi bari ñu di ko laaj nangu wuti tontu waaye mu joxañ leen doom ji ñu gën a meret ne jàpp ne leen di gën a saboté ni ko kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyyan nan la ñuy waxante ko xam mi ngi nii di ab lii seen ci berso bi foofu nag la suñu borom ñëwee ak kàttanam wax lu Isa mu ni leen inni abdullah man mii jaamu yàlla laa def maa joxub séeréem def ma def yonent def may fu ñu barkeel fu ma mën a nekk dénk ma julleeg asaka li fekk maa ngi dund wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'athu hayya kon wax ji Isa jëkk wax dafa beneen ni moom jaamu bi àll muy ak njaamam la jëkk saxal ba noppi ñu ci mu doog jaate naa di wax suma borom jox na ma ab téeréem def ma def yonent te yàlla de ak nubuwa du ko jox ku demee noonu yi ñu wax ndax kuréel ci yahuud yi dañ daan wax ni wax ju ñaaw daf ko ëmb ci jamono yi bi rek moom lañ daan waxe ci sunu ba laanahumullah yàlla seetal ko ci loolu ñu wax ni Maryam siddiqa la ab doomam ji ab yonent la bu bokk ci ulul azmi ñi gën a doon sànni fi yonent la si la bokk moo tax mu ni waja'alani mubaarakan aynamaa kuntu te mooy fu mu mës a àgg moom Isa di leen di woo ci jaamu yàlla wéetal yàlla ba mu ne dénk ma julli ak asaka li fekk maa ngi dudd it loolu mooy mission bi nga xam ni mooy liggéeyu jaamukati yàlla yëpp muy taxaw ci àq yàlla taxaw ci rafetal si dëggati jaam yi loolu mooy liggéey bi jaamu yàlla yëpp war a liggéey waaye zakat jooju mu wax it nag ñu ne wax ne làmbowaale na laabu setu bakkan ci jikko yu rafetu bi làmbaale it setal alal ci génnee la ca war a génn jox ko fuqaraa yi ak génnee ca àqi gan ñi ak di la ngay dundee la jaboot yooyu yëpp fokk na ci tathiirul amwaal muy setal alal daa ci te nga wa barranti waalidati ma doon kuy topp sama wajur wi wala may xam ne jabbaar shaqiya ndax def moo doon jabbaar te mooy kuy ñaaj def lu ko neex def may ko texee di daal ne wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'athu hayyan Isa ak yaayam doon ki ñoom ñaar ñuy kiimaan ci kiimaan yàlla yi
ñu borom xam-xam histoire yi di wax ni Isa bi mu demee ba am juróom-ñetti at la ànd ak way juram ñu dem ca haykalu Suleymaan ca baytul muqaddas foofee lañ ko duggee néegu góor mu tuddee ko Isa bi mu demee ba am juróom-ñetti fan juróom-ñetti fan la ko way juram yi waaye yaayam yóbbu ca haykalu Suleymaan ñu duggal ko néegu góor ñu tuddee ko Yasoo comme ne ko Jibril digale woon ba nga ko koy bégale Isa màgg dund ci ron kaaraangey ndeyam ñu sori lool Baytulaahim ga mu juddoo woon ñu dem ci benn tund buy am dëkk bu kawe bu am ak dal ak sécurité am ndox mu neex bi yéeme la ndax aw tund la wax ba noppi tund wi en même temps mu am béréb bu fi lu mel ni aw xur ba ndox mu neex man saa nekk mu pastiroon yi nag tund woowu yi alxuraan junju wax nañ ci ñeenti wax yu bokkul ba ci jëkk mooy dañoo wax ni mooy Dimashq waxu ñaareel bi am ñu wax ni mooy Ramallah ci Palestine ñetteel wax bi am ñu wax ni mooy Baytul Maqdis ñeenteel wax bi nag am ñu ni déedéet Misra lañ ci jublu wax jooju nag muy Misra lañ ci jublu ji moo dëppoo ak li dikk ci Injiilu Matta mu wax ne Isa mi ngi juddoo ci Baytulaahim al-Yahudiya ci jamonoy buur bu ñuy wax Hérode bi mu juddoo nag dafa am majuus yu jóge ca penku ñëw Jérusalem laaj ni waaw ana ki fi juddu fan yi mooy buuru Yahudi ndax ñun kat gis nañu bidéo mu fenk ca penku yoo ñëw nag ngeen siyaare si buur boobu ñuy wax Hérode bi mu déggee wax jooji dafa cee am njàqare moo ko waa Jérusalem ñëpp mu dajale mbooleem kilifa yi dajeetukat yi mooy ñiy gëstu kat fenee ka tomb ak boroom xam-xam yi laaj leen ni leen Isa fan la war a juddoo Masiix fan lay juddoo ñu ne ko ci Baytulaahim lay juddoo Hérode moomu daal di woo majoos yi ndànk ca suuf wóorlu xibaar bi ak biddiw bi di mu feeñe daal di leen di yabal ca Baytulaahim ngir ñu gëstul ko xale bu judd mun leen bu ngeen ko gisee ba mu leeral leen ma ko ma ànd ak yéen siyaare ji ko comme yëpp waaye ba ñu ko gisee ñoom ba dem ba gis Isa ba joxe seeni hadiya dañoo walbatiku sunu borom feeñu leen ci gën ni leen bu leen demaat ca Hérode ñu daal di walbatiku jaar beneen yoon dem ñibbi lii Injiilu Matta moo ko nettali ba ñibbee seen réew Hérode moomu gis ne majoos yi dañoo woyofal kàddoom dañ koo xeeb moo tax mu mer daldi ni bépp xale bu juddoo ci Baytulaahim ak la ko wër am ñaari at jëm suuf lu ci dara ci ñaari at jëm suuf dañ ko rey Yuusuf daldi gént ci biir gént ñu xamal ko ni ko jëlal xale bi ak yaayam te daw dem Misra toog fa loolu moo waral Yuusuf jël Isa ak ndeyam daw dem Misra foofee lañu nekk toog fa sax fa ba Hérode moomu faatu bi mu faatoo ñu feeñuwaat ko moom malaayka mu feeñuwaat ko ci gën digal ko mu dellu Israël waaye bi muy dellu it mu dégg ni doomu Hérode moomu ñu di ko Arxelaawu moo fa wuutu baayam mu ragal ci lam doon ragal ci baayam moo waral mu dem fu ñuy wax Jalil commerce bi ñuy wax Jalil dem ci dëkk bu ñuy wax ak Naasira googu mu dëkk fa nag foofu la ñuy askanale nasaraan yi Naasira mooy dëkk bi Isa dëkkoon foofu yi ci Jalil moom la ñuy askane nasara yi loolu daal mooy gàttalu lii Injiilu Matta nekk li ci mbirum demuk Isa ak yaayam ca Misra
te mu dëppoo ak rab boobu bu alxuraan tuddi wa aawaynahum ilaa rabwatin daati qaraarin wa ma'iid rab boobu ñu doon nattable te ñii wax ne lii la ñu ne lii la ñu ne ñu ne misra la misra yooyu laa wax ni moo dëppoo ak li nekk ci injiilu Matta allahu alam. Isa boobu muy jógee misra di ñëwaat mi ngi toll ci juróom-ñaari at foofu nag la màggee ci xéwal ak xikma. wax nañu ne bi mu demee ba am fukki at ak ñaar la ànd ak ndeyam ak Yuusuf ñu dem Baytul Maqdis ngir aji fa ci ni ko sariya bi nekk ci taw di dégle. ba ñu ne ba jeexal seen ñaan ñu wër ko gisuñ ko ñu dellu seen barab jàpp ne dafa ànd ak bañ ne ba ci dëkk ba fekkuñ ko fa ñu am ci jaaxle lool di ko gëstu di ko wër di ci sonn ñu ne ba am ñetti fan dañu ko fekk ci haykal ba mu ne ci digg borom xam-xam ya di werante ak ñoom ci sirrub nubuwa ñu yéemu lool yéem nit ñëpp ci laaj ya muy laaj ak tontu ya muy tontu ak xub ngoneem nga xam ne sax tàmbalee ko te jàng yaayam yedd ko lool ni ko li nga doon teg coono yi mu ne ko nag xamal nag ni liggéeyal yàlla nag moo jiitu liggéeyal ñaari wayjur daal di ànd ak ñoom dellu Naasira taxawaay bu rafet yi li ko war ci wayjuram muy sayyidatuna Maryam comme ni ko suñu doon waxee wa barran bi waalidati wa lam yaj'alni jabbaaran shaqiyyan wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'athu hayyan. dañuy wax nag ni espoir nag net bi kay di espoir dañuy wax ni taarix nag ginnaaw bu ko amee fukki at ak ñaar waxaatuñu dara ci mbirum Isa ba ni mu amee fanweeri at ba nubuwa gi ñëw kon incha allah dëkk bi ñu jëm ci la ñuy tàmbalee ci risaalatu Isa alayhi salaam bi ma amee fanweeri at di ñaan su doom mu defal mu ak ndégg ak jàll ñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.